waaw FC maa ngi lay ziar di la nuyu bu baax a baax a baax di nuyu waa Seneweb TV yëpp di ziar ñëpp di balaax ñëpp tey balaax ñëpp di ñaan suma kàddu fekk leen ci jàmm. donc di rafetlu interview bi nga xamante ni bëgg nga ma def ko ci tolluwaayu réew mi ak xew-xew bi nga xamante ni am na ci diggante ki nga xamante ni moom mooy président Sonko ak seen ndaw soo xamante ne ni dafa nekkoon ci benn salon de massage comme ni ñu ko waxee président Sonko daan fa dem di def ay séance de massage ab tuuma jógee ci ndaw soosu jëm ci ki nga xam ne mooy président Ousmane Sonko ngir ne dafa yegg ci kawam plus ay menaces de mort may wax rek ne comme dossier bi instant bi mi ngi ci loxo yoon yaakaar naa ne tenir ci ay discours du yomb parce que dossier bi dossier judiciaire la waaye buñ na dossier judiciaire la encore nag dossier politique da ci raxaale parce que Ousmane Sonko c'est un leader politique ba tax na sax ak engouement bi nga xamante ni moo am coow li am na ko loolu moo koy waral ñu fàttali ko ne 2019 encore moom moo nekkoon en 3e position ci élection yi nga xamante ni mu defar nañ ci élection présidentielle yi donc kon du n'importe qui wante fii mën a waxee rek mooy que ne tuuma dal na ci benn jullit koo xamante ni yaakaar naa ñun ñëpp xam nañ ko tuuma dal na ci kawam ñëw na weddi tuuma comme ni ko olof di waxee ne weddi tuuma du ragal setal sa der la wax na indi ay leeral ci mbir mi leeral yooyu nag wane ne na ki nga xamante mooy président Ousmane Sonko daana dem foofu ca salon de massage ba wante la ko fa doon yóbbu mooy faj li nga xamante ni mooy aw yaramam moo ko fa daan yóbbu wante leneen yóbbu ko fa woon ci li mu wax ci ay kàddu yi nga xam ni jot nañ ko dégg donc kon loolu lañ mën a jàpp mbir mi dossier bi mi ngi ci loxo yoon ñu ngi koy càmbar vraiment je suis désolé je suis très désolé pour dossier boo xam ne mi ngi ci loxo yoon mi ngi en cours ci moment bi ñu toll ñu ci yëkkati mais li mën a xew rek mooy essayé maa ngi lay nuyu di la wax ne ni ko Sénégalais déggee ni laa ko déggee xibaar bu ñu xëy yeewaale moom waaw soo ma laajee nag fan la toll ci man vraiment am na impact boo xam ne bi def na ko ci man vraiment parce que am na ci loo xamante ni xaw naa ci yeewaale ak mbetteel tuuti ndax surtout ma woon ki nga xamante mooy président Sonko séntu ma ko woon ci coow yu mel nii mais nag comme tuuma moom yaakaar naa ne yàgg na fi te façon nit ku ne tuumaal nañ ko donc kon moom amu fi ndombal tànk wala amu fi grade bu tax tuuma warul dal ci kaw ndax ñu ko ëpp ma xam ëpp ko ay daraja tuuma dal na seen kaw kon pourquoi pas Sonko tuuma donc war na mën a dal ci kawam comme ni mu daan dalee ci yeneen nit ñi ñi koy ñaanal parce que mbokkum julli la mbokkum taal bi la ñi koy ñaanal suñu borom taxaw ko ci loolu wante daal ce qui est l'essentiel mooy que ne vraiment ñu ngi koy masawu aussi di ko masawu bu baax a baax ndax jullit la bu nekk ci ay jafe-jafe moom mënu loolu di ko ñaanal rek donc ñu ngi koy ñaanal bon yàlla suñu borom leeral yoonam côté jigéen bi soo ma ci laajee mënu ma ci wax dara parce que maa ngi door a dégg turam maa ngi door a xam turam mais c'était l'essentiel ci salon de massage bi la daan liggéeyee loolu dégg naa ko ci comme information yi comme ni ko ñëpp déggee mais dafa doon loo xamante ni tey bu fekkee moom daf ko tuumaal ngir ay koppar wala ay koom-koom àdduna
waxuma la dara wante dina am lu mu yàq ci carrière am, dina am lu mu yàq ci dundam moom en tant que soxna soosu ngay wax ne moo tudd Adji Sarr moo teg ay tuuma ci président Sonko. bu fekkee li mu koy tuumaal du dëgg dina am lu mu def ci ay ci dundam. Bu fekkee li mu koy tuumaal du dëgg dina am lu mu def ci ak dundam ak bu ëllëgee ci wàllu famille, parce que jigéen la dafa war a fonder famille. donc kon am na loo xamante ni war na ko jombale boppam bu fekkee tuuma ni mu koy tuumaal amul. bu fekkee tuuma yi tamit am na, su fekkee tuuma yi nag am na et vraiment président Ousmane Sonko damay am mbetteel ci moom, mbetteel boo xamante ni yaakaar naa ne mbetteel bu rëy lay doon vraiment, parce que dama gis ci moom charisme ak maturité ak détermination boo xamante ni ma gisoon ci moom vraiment nawoon naa ko lool, bëgg naa ko lool, sopp naa ko lool. donc xëy na donte xëy na bokkuma woon ak moom parti, nekkuma woon ci partem, waaye teewul ko daan bàyyi xel laa, parce que ay discours am dafa daan am sens te da daan def impact toujours ci régime bi nga xamante ni ñoo fi nekk ba tudd seen xeex bi yàgg na diggante moo ko régime bi nga xam ne ñoo fi nekk. waaw jàpp président Ousmane Sonko état du Sénégal, président Ousmane Sonko état du Sénégal, ba adversaire potentiel bi ëpp solo sax ci Sénégal mën nañ ne adversaire potentiel lu état bi nga xamante ni moo ëpp doole ci Sénégal sax opposition bu buñ ko waxee le président Ousmane Sonko. lu ne wala Mamour Diallo ainsi de suite, pétrole bi, Mansour Faye ainsi de suite, keneen bugguma di tudd tur, keneen ak keneen ñu ci bëri te ñun ñëpp ñu ci régime bi am nañ ak ay jafe-jafe, ay wax ci seen digganteeg président Sonko ngir Sonko taxaw bi nga xam ne daanaka taxaw daan opposé wu ngir alali réew mi nga xamante ni ñu ngi koy jël di ko def foo xam ne waruñu faa def. loolu indi woon ak ñagas ci diggante pouvoir bi ak opposant bi nga xam ne mooy Ousmane Sonko. donc kon yaakaar naa ni ak Sénégal fi mu toll nga xam ne tey réew la boo xam ne tey ku wax dëgg ku waxul dëgg wax fen, réew la boo xam ne bii réew forcing la, réew la boo xam ne bii da ngay toog sax laale woo defoo dara ñu jàpp la kareel la tëj la, ñu jàpp la kareel la tëj la. waxutuma la ak bi ma dégloo ñu ne Sonko président Sonko dem na ci benn salon de massage, man kat en personne la ma njëkk wax mooy que ne loolu kay ay sos la rek, yàgg nañoo sosal Ousmane Sonko moom yàgg nañ kaa waxal lu ne état du Sénégal nii lañu def. mais ba Sonko génnee nag xam ne salon de massage boobu daanaa fa dem ci laa reculé waat man taxaw nag di xaar fan la wàññi di mujjee gi gëtëm, parce que yàlla def na laa taqrabu zina. waaw laa taqrabu zina, yàlla def na bul jege. waaw bul jege, kon laal moom yàlla wutul, yàlla def na bul jege. laa taqrabu zina, yàlla nee na bul jege. waaw bul jege la wax, ndax xam na ne li mu def ci jigéen góor attanu ko, li mu def ci góor jigéen attanu ko, parce que courant la boo xam ne yàlla suñu borom moo ñu gën a xam suñu bopp, moo tax mu ne laa taqrabu zina, bul jege bay laal. waaw bu leen jàll. waaw bu leen jàll boobu nag ñu ko bi ko suñu borom aaye, waaye nag dajaa teg ne maanaam bu leen jegante, bu leen jegante ba sax am ñu ne ñi nga xamante ni duñ jox loxo jigéen wala duñ jox loxo góor ba, ndax l'islam moo santaane loolu. l'islam moo santaane loolu ndax jox loxo beeg yëpp li ko waral mooy que ne sentiment jigéen dafa am na ko yàlla bindee, góor am na ko yàlla bindee, ñoom ñaar ku ci nekk am loo war di yëg ci sa morom. moo tax suñu borom ne bu leen joxante loxo, ndax xam na ne su joxante loxo amee rek ay sentiment mën na dugg foofu, kenn du yàlla suñu borom. nañ dellu ci njàngalem yàlla dellu ci alxuraan, dellu ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te bañ a topp nasaraan si kilifa yi diine yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi nga diine ji amul genn kilifa boo ci gis mu toog nga jigéen dem jox ko loxo, déedéet xalaatoo ko sax. ba am na ci kilifa yoo xamante ni duñ jege sax jigéen, dañ koy daw. lii rek lañ ci doon bañ, ndax tuumaal la ci dafa yomb, te buñ la ci tuumaalee mën na doon loo xamante ni mën na séet sa carrière, yàqal la ëllëg loo xamante ni kenn mënul xam foo koy daboo ji. moo tax l'islam daal nañ dellu ci njàngalem l'islam, nañ jëli alxuraan, nañ xool li yàlla wax, ñi concentré wu ci te doxal.
buñ ci xoolee rek duñu réer duñu sonn ndax lépp ngi ci alxuraan suñu borom dëxëñ ni lépp ci alxuraan diine l'islam matal na lépp jamono changé na indi ay réseaux sociaux bi technologie changé mais alxuraan nañ fi woon ba tey rek saa buñ changé indi seen affaire rek alxuraan ñëw nekk actualité waaw mel ni tey lañ ko defar kon alxuraan mooy loo xamante ni du xew mukk jaar ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wàcc suñu mag ñu baax yi te ku ne xam na ne lislaam nee na bul jox loxo jigéen waaw lu ku dul sa doom wala sa soxna ku dul sa doom wala sa soxna waaw ndax ñaar ñooñu li mu si jublu mooy jàpp ne na xëy na sa doom amoon la doom du am sentiment ci baayam lu ñaaw wala baay du am ci doom sentiment lu ñaaw jabar ak jëkkër moom buñ joxantee loxo buñ amay sentiment ñoo xam saa su leen neexee ndax ku ne dagan nga sa morom waaye ci doom ak baay daganal nañ ko ci waaye jamono ji sax da ngay gis ay jafe-jafe yi am ci diggante doom ak baay dégg ngeen ko fi ba taay kon daal maa ngi lancé un appel ñuy delluwaat ci njàngaleem l'islam maa ngi lancé un appel ci peuple bi nga xamante ni ñoo nekk ci Sénégal xale yi ndaw ñi nañ delluwaat ci njàngaleem alxuraan nañ defaraat daara yi nañ jàppale waat daara yi nañ jàppale waat alxuraan nañ jàngal nit ñi alxuraan xam li yàlla wax te daw ko te daw li ci safaan li nga xam ne njariñ la ci ñi daw wuti ko te xam ne loolu rek moo ñu jëriñ àdduna moo ñu jëriñ àllaaxira waaw wante maa ngi ñaanal Ousmane Sonko président Ousmane Sonko yàlla suñu borom li nga xam ne ñu ngi koy tuumaal yàlla bu mu doon dëgg yéene wu ko yàlla bu mu doon dëgg loolu laa ci amagum lu ma mën a wax di woote ak dal ci réew mi di wax ne jeunesse bi nañ dal parce que station Jamour kooku ab sénégalais la boo xam ne bii da doon liggéey amaana président Sonko mii nga xamante ni moom ngay défendre ba tax nga taal station amaana kooko président moo la gën a bëgg président Sonko borom oto ba nga dajale taal oto mi amaana moo la gën a bëgg président Ousmane Sonko borom njaay ma nga daje yàq am njaay amaana moo la gën a bëgg ki tax ngay def loolu kon nañ def ndànk te dal te xam ne lu ak dal mënul lijjanti xët ak coow mënu koo lijjanti nañ dal waaw may lancé un appel ci état bi nga xamante ni ñoo fi nekk nañ doxal dëgg ku la xaq wala kaana muran donte dañ lay rey na ngay wax dëgg wa kon donte dañ lay rey na nga doxal dëgg donte lii sa intérêt moo ci ne wala sa intérêt néew ci doxalal dëgg mooy intérêt bi nga xam ne moom la suñu borom santaane dëgg mooy intérêt bi nga xam ne moom la suñu borom bëgg kon maa ngi lancé un appel état du Sénégal li ko dalee ci président de la République ba ci wàcc ci ministre de l'intérieur ba wàcc ci procureur de la République ba wàcc ci les forces de l'ordre ba ñëw ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy commissaires yi ñëpp maa ngi leen di woo ci jàmm ci dal dossier bi ñu teg ko ci dossier ci normal te bañ koo def politiser nañ bañ a politiser dossier bi nañ ko teg xool la nga xamante ni loolu moo ci dëgg ak la nga xam ni moo ci moom la ci yoon di doxal topp enquête yi bañ koo profité rek ne Ousmane Sonko la fexe xool li nga xamante ni moom mooy ñaawteef yi rek profité ci loolu pour denc ko pour ko mën a risque bi fi nekk mën a noppal parce que Ousmane Sonko c'est un adversaire potentiel buñ ko teg ci loolu nañ ko teg ci yoon nañ ko teg ci dëgg nañ ko teg ci fulla nañ ko teg ci fayda nañ ko teg ci attin woo xamante ni bu ëllëgee kenn duñu reculer waat ci dossier bi di rus di am kers naan xool dossier Ousmane Sonko bi nañ ci doxalee woon kon maa ngi lancé un appel ci président de la République monsieur Macky Sall ci ministre de l'intérieur ak procureur de la République bi nga xamante ni dafa jàng juré waat taxaw ne du doxal lu dul dëgg te na xam ne am na ay procureur yu fi mos a nekk tey ku ci nekk yaa ngi ci biir suuf waaw te moom fi mu nekk dafa am ku fa jugee mu nekk fa te bis dana ñëw mu jugee fi nga xamante ni fi la nekk keneen ñëw wutu ko kon procureur de la République Serigne Bassirou lañ koy wax maa ngi lay conseil nga xool lépp loo xam ne moom la ci yoon doxal nga def ko ba nga xam ne bu ëllëgee sa trahi bàmmeel soo fa demee suñ la tegalee dossier bi doo ci rus soo demee ba jeexal ba retraité ba toog sa kër ba nga xamante ni mënatoo dikk suñ retourné waat ci dossier bi doo ci am kers ndax lañ ci waroon la ciy dëgg rek defoon nga ko kon maa ngi lay at wax néew ma la nga ànd ak président Ousmane Sonko néew ma la nga ànd ak Adji Sarr néew ma la nga politiser dossier bi pour état bi mais dama ne la nga doxal ci dëgg
dëgg nag bu ñëwee ci comme dal ñu xam ne ci kooku la dal ndax dëgg rek moo njëkk mooy mujj asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu maa ngi nuyu waa Sunu TV yëpp FCS maa ngi lay ziar di la nuyu di gërëm le peuple sénégalais di nuyu ñëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan yàlla def ci réew mi jàmm mu nekkoon Dame Ndiaye ci Sunu TV maa ngi lay ziar di la sant bu baax a baax vraiment moment bi doonutoon sax moment wax parce que dossier bi mi ngi en cours mais xëy na comme yàgg nañ di def ay daje ay waxtaan donc kon boo ma ko sàkkoo dinaa la ko nangul mais lépp lu ci jub rek nañ xam ne yàlla sunu borom la lu ci dëgg nga xam ne ñàkk mat ak doomu aadama asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu